أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان خربوا حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا نفعني بالمصطفى المصفع عليه تسليماه نفعا الأنفعي دعا خلامي إلى سكور من سخر للخلق بقاء زامن ربي مالكي خليلي والحبيب وقد ما عني داعي الطبيب برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لم ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وازن وجنتي ينقاد مني السلام عن سلام له بآله وأفضل الملا رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى سنت له أبكار أمداه لدى من جهل سأني وسف الخلدا قلبي صفى بكون ربي خلي حبي ولي جعل كسرا خلي وجه لي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين نفعني فيما مدى وما اختفى وكونه لي بمناي ما اختفى نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمناي ما اختفى فرحت بالله الكريم والرسول وحزبي وحسن منه خير رسول ربي امتداء من به الباخي دفع أسن توجه إلي فاندفع حكمني الحكيم وهو الحكم ومنه تأتيني المنى والحكم يقود للخبير والعليم ما دونه العلوم والتعليم نفى الخبير عن فؤادي جهلا سرت به لبس علم أهلا برأني العليم من ضلالي فصرت مخستا بلا إخلال برأني العليم من ضلالي فصرت مخستا بلا إخلال محى الحكيم مع ترى كليتي من البلايا أقبلت هديتي إلي أقبلت هديتي sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne amul lu ko féete kaw yàlla kattanal la bàyyi la ak sa xel ba li nga nam ma liggéey sëriñ bi nga defe ko ni ñu ko bëggee
xañ na kàddu cant yi nga xam ne jóge na ci sëriñ bi jàll ci mbooleem soxna Ndey Pen sama làmmañ lot na tudd ko waaye ñu xam ne doomu aadama mu matul kon soxna Ndey Pen sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la ñaanal suñu borom kàttanal la may la fan lu gudd ànd ak wér ci barke Cheikh Mouhamadul Lamine maam soxna kan sëriñ bi moom it mi ngi yóbbante ay kàddu cant di sant ga gërëm di ñaan kon li nga xam ne moo la ko ñaan le mbokki taaliba yëpp rek yàlla bàyyi la sa kattan may la fan wu gudd ànd ak wér ba li nga dama liggéey Cheikhul Khadim yàlla may la kattan gi nga defe ko ni nga ko bëggee Baye Galas Diouf yaakaar naa ñun ñii dëkk ak moom ci koñ bi xam nañ ko muy maçon boo xam ne lépp loo xam ne gis ñu ko fii ci daara ji mu di am mbir ba ci toilette yi nga xam ne moom la fi mujj tabax barki démb mboolem la fi tabaxu ci kër gi rek sëriñ bi nee na Baye Galas Diouf mii moo ko tabax ci yëkkatiwut alal jox ko dañ ne sax bu ko jox addee day bañ kon Baye Galas yàlla na yàlla kattanal la ci làmmuñu sëriñ bi laa ko nungoo ngeen ne mi ngi lay ñaanal nga dem ba njaboot gi taxawu la ci barke Cheikhul Khadim mboolem tabax bu nekk ci kër gi ba ci waar mi lii li fi mujj def moom moo ko def te sëriñ bi bu yëkkati addee di ko jox da koy gàntal kon Baye Galas sëriñ bi sant na gërëm na di la ñaanal suñu borom defal la tawféex ci barke Cheikh Mouhamadul Lamine Bara ak mboolem magi koñ bi si ñi dal sëriñ Ibrahima Fall Baye Xabbaan Ndiaye bu ñu jiitalee ñaar yooyu rek ndax jàpp nañu ci koñ bi ñoo fi gën a féete mag dina yóbbaale mboolem magi koñ bi ñëpp soxna say jaxate sëriñ bi mi ngi lay sant baax a baax di la ñaanal yow it ndax gis na fi nga ko féete maanaam fi ko waajur mu jigéen féete rek foofu nga ko féete kon mi ngi lay sant di la ñaanal ci barke Cheikhul Khadim soxna say jaxate muy waajuru sëriñ bi mboolem fu waajur bi féete doomam rek soxna say jaxate nee na sëriñ bi nee na féete nga ko fa kon amul sag fay yàlla mi nga xam ne moo leen boole moom na lay bàyyil ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine yàlla bàyyi la sa kattan bàyyi la sam xel ba lim na ma liggéeyal ci yow yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu ci wér ba def ko ni ko bëggee ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine soxna sagar jaxate moom it di rakam moom it sëriñ bi nee na mi ngi sant di gërëm ndax it seen yitte yëpp dañ ko bàyyi ñëw ci bis bi ànd ko moom lépp lu fi jag rek ñu ànd ko moom ba mu jag kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine suñu borom guddal seen fan bàyyi leen seen xel ba li ngeen nam ma liggéey Cheikhul Khadim ngeen defe ko dañu ko bëggee soxna Maguette Gaye nga xam ne moom kenn la ci sëriñ bi muy soxna sëriñ bi moom it sëriñ bi mi ngi koy sant baax a baax soxna Maguette nga xam ne moom la ko suñ borom booleel muy soxnaam ñu ngi ñaan ci barkeeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tu tànk bi nga xam ne suñu borom dénk na leen ko mu dëppee ko seen baara yàlla na ci yeneen topp ca barkeel ci barke Cheikhul Khadim kon soxna Maguette sëriñ bi mi ngi sant baax a baax gis na taxawaay bi ci biir ak biti ci barke Cheikhul Khadim nga yàgg fi te wér te lépp looy sàkku ci kër gi suñu borom bàyyi rek sa gàttal nga defe ko ni nga ko bëggee ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara soxna Alima Mbaye muy suñu yaay bopp joo xam ne moom it mi ngi ci koñ bi ànd ko mbooleem soxna yi nga xam ne ñi ci koñ bi di soppee sëriñ Amar Mbacke nga xam ne diirat sëriñ bi bi mu fi sañ léegi soxna Alima Mbaye chaque jour mi ngi ñëw ci sëriñ bi di ko nemmiku ba xam sëriñ bi lekk na ba xam sëriñ bi ay yéreem set na loolu lépp soxna Alima Mbaye mi ngi koy def di ko ànd ak mbooleem suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi kon sëriñ bi nee na mi ngi sant baax a baax cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem soxna Alima Mbaye waa daaira Saxaadatul Abraar muy tout tànk yi ngeen gis ñu sol muuf noir yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom def leen mag ca nekk magam lislaam ci njiital sëriñ Xaadim Caam ak mboolem góor yàlla yi nga àndal ci daayira bi yàlla na yàlla kat na leen sëriñ bi gis na seen yéene gis na seen siyaar barki démb rek ci àjjuma ji fii lañ ñëw def délégation yëkkate addee ju mag jox ko sëriñ bi jàppale ko ci bis bi kon sëriñ Xaadim Caam mboolem waa daaira Saxaadatul Abraar sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal li ngeen di sàkku ci xam-xam ci daara ji wala koo xale di ko ci daara ji te sàkku ngërëmal Seexul Xaadim yàlla bàyyi la ak sa kattan may leen fannu gudd ànd ak wér ci doole Seexuna Seex Ahmadul Xaadim Mbàkke soxna Nday Daara Mbay moom it ci njiital waa daaira Saxaadatul Abraar nekk présidente bu jigéen bi kon soxna Nday Daara sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la ñaanal mboolem soxna yi nga àndal liggéey bi yàlla def leen mag te ngeen nekk magam lislaam ba li ngeen nam ma liggéey Seexul Xaadim yàlla bàyyi leen seen kàttan ak seenam xel ngeen defe ko ni ngeen ko bëgg ak mboolem soxna yi lay jàppale ak yaayu daara yi suñ ko waxee nag jiitulul soxna Alima Mbaye ni nga ko waxee rek ak mboolem koo xam ne sa doom mi ci daara ji sëriñ bi nee na gis na taxawaay bu baax a baax
mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ci barke Cheikhul Khadim yàlla may leen kàttan soxna Maada Fay moom it ak soxna Awa Seen ñoom suñ leen limee rek tudd nañ mboolem yaay daara yi soxna Maada Fay ak soxna Awa Seen sëriñ bi nee na gis na taxawaay bi ak jàpp ci daara ji bu setee ñoom la daara ji nu mu mën ni mel rek ñoom la kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal yàlla gàtt nañ leen ba li ngeen di liggéeyal Seexul Xaddim yëpp mu bàyyi leen seen kàttan bu ko defee ci délégation bi nga xam ne moo jóge ci sëñ bi di kàddu yi cant soxna Awa Ndiaye moom it ci la bokk sëriñ bi nee na moom it mi ngi koy sant bu baax a baax di ñaan ci barkeeb Cheikh Mouhamadou Lamine yàlla bàyyi ko kattanam may ko fanu gudd ànd ak wér ba lim na ma liggéey sëriñ bi yàlla may ko fanu gudd mu ko defee ak wér gu yaram ci barke Cheikhul Khadim soxna Say Gueye moom it gis nañ ko mbooleem loo xam ne di ay man la ñu toog fii rek soxna Say Gueye moo ko jaayante jëlee ko këram indi ko fii moom it sëriñ bi di soxna Baye Talla Gueye mi ngi doon tudd léegi sëriñ bi mi ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. sëriñ Cheikh Sow si Cheikh Sow sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am fu yem mboolem ceeb bi ngeen gis mbokki taalibe yi doon ko xewlu sëriñ Cheikh Sow mii moo ko jaayante ànd ko sëriñ Maam Góor Ñang ak sëriñ Fallou Mbacké mboolem xewal gi wàllum ceeb bi ñoom ñoo ko jaayante indi ko jox ko sëriñ bi mu kawe lool ci kanam sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal li ngeen ci bëgg yéen a ko xam muy liggéey sëriñ bi yàlla dolli seen kattan dolli seen wërsëg ci barke Cheikhul Khadim waaye barke Cheikh Mouhamadou Lamine Ibnu Bara waa Kër Ñang sëriñ bi nee na mu ñoom it gis nañ délégation bi ñu def indi fi ay xewal yoo xam ne mboolem ndékk yi nga xam ne moo la doon xewle ci suba waa Kër Ñang ñoo def délégation indi ko fi ci njiital soxna Jala Jeng ak Baye Fall Ndiaye seen teranga askina ci sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara suñu borom guddal seen fan may leen kattan ba li ngeen bëgg liggéey sëriñ bi yàlla defal leen ko dañ ko bëggee ñu ngi siyaar ñëpp xaj na kàddu yu cant yi ak kàddu yu ngërëm yi ni ma ko sëriñ bi waxee woon lott na lool ci sama làmmañ Baye Muudu Mbay Jeng sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu Kër Ñang nee na gis na Baye Mbay Ñang Baye Muudu Mbay Ja mu Kër Ñang sëriñ bi nee na mi ngi lay sant gis na taxawaay bi nga xam ne sa diggante ak moom taxaw nga ko kon mi ngi lay ñaanal ci barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara suñu borom bàyyi la fi yàggal la fi la ca wéral la ci barke Cheikhul Khadim xañ na kàddu cant yi buñ ko toppee buñ bëggee li ñëpp dañuy juum wala duñ matal waaye sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. kan moo jàng kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal mboolem ku fi teew rek yàlla bàyyi na fi bu déwénee nga teewaat fi ci barke Cheikhul Khadim bàyyi Njaga Jaañ moom it ku ne gis na ko ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci sëriñ bi ci diggante moom ak jàng. jox suñu kilifa yi fi toog suñu Njaay Baara ak seen bi nga xam ne moo war a def waxtaan wi di siyaare suñu daam ka mii tax ñu teew fi nga xam ne suñu teewaay ci moom ko suñ bi jaarale moo ñoo fi ngir jëmmi suñ Tuubaa ma ànd ak sama mag sama xarit suñ Jaasi Juuf ak suñ Xaadim Seen kon lépp ñu fi jàng rek yàlla na ko suñ bi nangu barke borom Tuubaa اذكر كلامي ومن كلامي بلا ملامي وانا دراية ومن كلامي بلا ملامي واذكر كلامي ومن كلامي بلا ملامي كلام يا ملامي وانترام أسعد لسان ناي كلام
Bamba dañu may waaj baray adi lisaana biyamane adi lisaane musi bala bay fa tabi aljana ay alani marambake Ahmad al-Khadim begitu pinjare tidak ya khairan khairul murambi dakhal Ahmad al-Khadim begitu pinjare tidak salli wa sallim alal Sri Salim ya matan ya matan Salim Salim ya matan Burung Jumadi
borom gàcce gi rajo Seex Masamba sëriñ bu Seex Ibra Faal yaa ma daan dal te yaa ma dendal te mag ma àndal sant Seex Saaliw yaa ma daan àndaloo sant Seex Saaliw Mbàkke إلا زنبوري الله غوري شرب زاني إلا الله كبكي بامبا وحجي قولا من غنبي تايني غنبي أو داي سنبي أو داي داي أو دا أو دا أو دا في باي فلدي فلني كلام يلغن بي دايني غن بي أو داي سلبي أو داي أو دا أو دا أو دا سبو من سير فالم يلغن بي دايني غن بي أو داي سلبي أو داي الذي فرلو باه مسدي تدي دفدي أبورير مجد دينا خمال رمي بالله سين فرلو باه جمادي مكنا تدور أبنيونا الذي فرلو وانا تبادي مرنا دور أبنيونا bagi Sëriñ Bara hada ko man la ko ak se ju di la fa ñaari sorol di ra wa ko ju di la fa ñaari sorol di ra me jërëjëf لافتخار وصلاة لكل شخص مسلم يوما به خفرا سنب من حضرا ختانه رب الورى كبيرة كاللمم لا خذوا الخير زياد في سبيل الإسلام وهم معه الخلاف ساء انتفاع منه تنافوا الموتما والكل منه أنسجها يبقي لخائرنا لحب ما ينخم منه أنت رفيق الدنان يا من يزول المكان ولد طيب الجنان يا خير ذكر مكمل يا خير ذكر تلان بفم ساكر تلا سخلي سواي من خلا وليكن واجب يا خير مرسل يريد ما خاب ساعة تدبر ربي يوسف بك بخير توب يا خير ذكر خدما خير الله وخما لي هداية ومنع مني أزاد وهمي أنت سبيلي والأنيس لي خطفاء فمخيس بخدمة الماء رئيس مقيسي بالملحد يا خير ذكر خدما ماذا قلبي فمها هب لي كون رؤيا بمنزل المفيم بكفالة مالكين كوني نور سالكين وفد نساء نازكين بمن جلا والمبهم وأن يخوض للنبي في أبد النخبي سلام المغربين بلا انتهاء والمحتمي خلقت كلي لكريم وبقى توبيخ إكرام وقلت مخبقا لك خطابي ساكرة الرخاء أيام زين شكرك المؤرخاء محوتا يريا والبسخاء يا خائرا يرود من تبسخا أمتني أتى دخلت برزخا فليهب عن كل سوء برزخا يا من يمين
كل توب سمغا دكال يقهر كل جان بصمغا هل يقف كل باق جفغا بسيف من لم يتك أفغا بسيف من خلدا تأوخا لك ومن خالفك دوغا آويتني لك بي فطيخا بجاهي يا خير هاد زيخا اقهر بي كل من تبرخا واليا والخجل سيد جرخا بجاهه بإناية دخدخا يا من خبت كل من تدخدخا كفيتني خيبا ما تجخجخا من الليالي فسكت بجغا ما هوت أمي الأذى والسخا فبيبتر كل هاد رستخا رديت حنكا فالجد لي الرخا ولياب كوني فتى مسرقا بدون زين فرده فانطلقا بوجهك الكريم رتلي أبلغا بدت البيت ليلا يفتخا حقد الله وأبدا لن يفتخا يا مخليا إلي ساقا دردخا أبلي فراقي كل من تبدغا لي كنت في البحر فسقت صندوقا عند اللدى فقيا وجهي صندوقا وجه إلي ما أسير مكفخا به وردني كل داء ففخا لتذكرا مسلسا قد أفمخا بأنفي متدرجا وسمخا إلي وجه فجوز فردخا وراث كل بانتخام كالبخار دهاء مظلوم خريب سرقا اسمع وزير فتى مسترقا حسب عذابا دائما حتى يخا من دينهم دين خدا متيخا أجب بمن ما زال ليس ابنها دهاء مظلوم خديم فلقا آتيك آتي دواما وفقا أهداه يا خير أجر فتقا كمن لمن سيف بآت تستقى خير صلاة بسلام لسقى محمد منخل في بخبخا وآل وصحبه وكل وبخا أجب رمتبا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بشراك يا بركة بعد يوم الانتعلاء كل البلاد في كل علا بشراك يا بركة بعد يوم الانتعلاء كل البلاد في كل علا هذا الخديم الذي نجا مريدين من كيد فمثل ضيفك لا يشعر به بلد ما إنها بلد يبكي به بدلا والإمام الذي ما خاب سائره فسائر ذا الخير فوق من سار فليرى كان مثل بنا إله وجعل في الجنة في الخلق كل بلاء فليرى كان مثل بنا إله وجعل في الخلق كل بلاء
إن كان ذا شيخ أمثال يوم مرتغلا فمدح خيرها قد شار مرتغلا لا يقتدش شيء من دنيا قاتمة سيار دار والعلم عملا من أغلق أغل الخنفا يجالس الدنبا إلى الشهادة الجمالا في الله شمشة الناس الغاجعلا من لم يكن من جميع الخلق متشلا يدرك القلق والسن بقاس الغير إن كان ذا شيء بالأوشاف مستغلا يوم رجوعه إلى توبى ختمهم يا متى فكن سبلا قد حصلا ميم وحاء وراء مساكنة واو ميم نشيد تقتفي النبلا ثم صلاة على خير الورى من أربط ما به فازت بكل غلام يا ربنا إن الورى تدرى لأوليائك معا يسعى إليك يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن وجه لنا فضلا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفءا أحد وجه لنا فضلا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفءا أحد بسورة الفلق فقد الناس من كل وسواس بسر الناس بسورة الفلق فقد الناس من كل وسواس بسر الناس شكت ربي تعالى على خروج من أنواع البلاء من شش وقادر في أكسه سؤال وقادر المنافي وكشش قد قادر ما قد خزع وقشش في عاني سكشش لا بهكشش لا فشك أنني في تكشش أنك ردت وكذا في نشش قد استغيت من دخول بنشش في عمده إلى دخوله شش حمدت رب وخير واغر على الذي في هرشش أهل والحمد لله بخير من ترى رحمن وفيمة الغيد الأمين ولنا ما نتدي في كل عين والعالي القديم غبله مرام وعرف كل الدنيا من بعد ولنا ما نتدي فيه فأنت عالم بما نقفيه وبمن قفي شأز الإنسان الإيمان والإحسان والإسلام وفي الظلم من قد قرأه إلى أو قطرا شمشات وشاشرا على شفي المسلمين أحمدا وآله أهل التقى وسقيه وكل من قد جاء مؤمنا به وآله أهل التقى وسقيه وكل من قد جاء مؤمنا به سرقنا ستوسعد بين الدين ملوخ jàngal Munawwirul Bunyaan Sëñ Baara sëriñ bu naw sa cosaan bay weddi ni ma la wax jàngal Munawwirul Bunyaan Sëñ Baara jaasi boobu jëfëb la Yàlla daas la mu jox Yonent ba mu fat jox Sidi Lamin Ba Yàlla daal fala Yonent ba daal fala Yonent ba dellu fa baat jaasiyam ja daas ba mu ñëw mu jox ko maami Sëriñ Amar Mbakke ku sopp Sëriñ Abdul Xadim Baara jugal taxaw ñu màggal ci Amar Mbakke Yonent ba dellu fa baat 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 jaasiyam ja
bagage ba mu ñëw mu jox ko Seexi Bamba mu toog jox Sidi Lamin Bara ki bu na lam mi jagat bakk ma mooman taras ku dem fa diwaan fa bëy yàlla ñépp nga naan di lamb deesu fi fel sampub Sëriñ Bara wamul ko melokoot ak kursi yow jaboo senate benn la ngir Sidi Lamin Bara fatak wayaxi watak fayaxi fatak wayaxi watak fayaxi wasaf na yaa ilu gaaya xam nan Sëriñ Bara yillay malaayika shibli majwaani turano bokku taawu aras woo na Sëriñ Bara boo bëggatee buur itam nay fekk buur bëgg la buur yàlla mi moo bëggal boppam maami Sëriñ Amar Mbàkke ku sopp Sëriñ Amar Mbàkke jugal taxal ñu magal ibnu salatul xarima buuru ngi ni la ko def buuru ngi ni la ko def bu yaatataay dunya uxra doxoon ñeel na Sëriñ Bara soppe boromam la dim xel jam bu jama badat yaa na def ko du Sëriñ Bara kii moo di si tumaam naaram kii moo di si tumaam naaram waa Mbàkke jëm ma ko xam ta waa mu soobe dañu war maay ma Cheikh Mourtada Mbàkke ibnu Sëriñ Abdourahim Mbàkke Ahmed Bara waa mu soobe dañu war maay Sëriñ Bara ñëw ngeen ziyaar yi surtout Soxna Jaara Buso su nit murit yaa ngi nii kan mooy Sëriñ Bara baayu Sëriñ Abdul Xaadim Bara Gaynde Bara baayu Sëriñ Abdul Xaadim Bara Sëriñ Amar Mbàkke yow sa waay du ne waayu keneen ku sopp Sëriñ Amar Mbàkke di ba taxaw ñu magal mu Sëriñ Abdul Xaadim Bara yow sa waay du ne waayu keneen sa waay du xàcc jom feneen kenn du la tam di def feneen Bara Aminata lay sa maam Bara Aminata lay sa maam Bara Aminata lay sa maam ku sopp Sëriñ Amar Mbàkke di ba taxaw ñu magal mu Sëriñ Abdul Xaadim Bara Bara Aminata lay sa maam daawul xontoor borom kàddu gi ak Mbàkke Kajoor Sëriñ Amar Mbàkke baax yow baay boo am waali ula baay boo am waali ula Cheikh Modou Baray sa baay Cheikh Abdoul Aziz Baray sa baay Cheikh Abou Madiane sa baay Cheikh Abdoulaye Baray sa baay Cheikh Modou Aïssa Baray sa baay Sidi Ahmed Mbàkke sa maam ku sopp Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke di ba taxaw ñu magal borom juróom ñaari sooram mooy baay Sëriñ Amar Mbàkke jàmbaari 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 Baay sama baay sama